bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. tey nag ñu ñëw ci épisode juróom mbenneel bi muy histoire Kumba amul ndey. ñi ngi tolloon fi nga xamee ne fa lañ jëlee Kumba yóbbu ko ca ginnaaw ca néeg ba nga xam ne moo nekk ca ginnaaw fa nga xam ne dafa xaw a àlle. ñu daal di ko fay nëbbu daal di koy tëj ngir bañ prince bi daal di koy gis ngir lam bi nga xam ne moom moo ko moom mu yor ko ñu daal di bañ mu gis ko ndax xam nañ ne su ko takkalee kii nga xam ne moom mooy Kumba dinañ xam ne moom moo ko moom. loolu tax nag bi nga xamee ne xool nañ ci dëkk bi yépp gisuñ ko mu daal di seen néeg ba nga xam ne ma nga ca ginnaaw a ginnaaw xaw a àlle mu daal di wax fële lépp loo xamante ne rek kii di tàntaam ak ay doomam fexe nañ di ko découragé loo ngir bañ mu dem waaye mu ne day dem. mi ngi nag daal di dox jëm ca fi nga xam ne moom mooy néeg boobu waaye teewul ñoom bàyyiwuñ lu ñu xam rek ngir fexe mu dëpp ba duñu àgg foofa ña ngi koy gis ña ngi koy def waaye kii nga xam ne moom mooy doomu buur bi mi ngi wéy di dem rek. bi mu demee dem ba nga xam ne àgg na daanaka soreetul néeg bi mu daal di gis néeg bi buntu néeg bi daal di tëju bi buntu néeg bi tëjoo nag mu daal di xalaat ne fii moom kenn waru fee nekk wala fii kenn waru fee dëkk ndax gis na ne ni mu ginnaawee ak fii nga xamante ne moom mooy dëkk bi xaw naa àndu tuuti te bu fi kenn nekkoon sax xanaa dinañ gis mu tijjeeku ba xelam daal di sikki sàkka tax booleeg ñee nga xamante ne ñoom ñi ngi ko doon découragé loo. bi loolu amee nag mu dem ba sori mu daal ne fii de dafa mel ne kenn nekku fi ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu daal di ne ko tee ñoo dem rek daal di ubbi waaye ki nga xam ne moom mooy tànta ji dann leen waxoon naa leen ne leen fee kenn nekku fa suñuy bagage rek lañu fay denc. kii di tànta ji xelam nekk ci xale boo xam ne nekkoon na ci dëkk bi waaye nag moom dafa xawoon a nuroo ak kii nga xam ne moom mooy Kumba waaye nag jamono bi nga xam ne ñi ngi xool booba moom nekkul woon ci dëkk bi. am na feneen fu mu demoon ànd ak yaayam waaye fi mu ne nii jàpp na ne ñëw na war naa nekk ci dëkk bi te moom xam na ne comme ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doomam ñoom lam bii nga xam ne moom la doomu buur bi yor xam na ne ñoom moomuñu ko. léegi nag comme pexe amul te nga xam ne bëgg na duñ gis Kumba ba muy jot ci lam bi léegi menn pexe rek la mën a am muy fexe leen a dëpp buñ demee mu jéem leen a gëmloo ne leen kii nag moom moo ko moom ndaxte it gis na ne nuroo nañ ak moom te it moom njortu na ne buñ gisee kee dinañ xam ne moom moo ko moom. bu ñu gisee Kumba mu ne leen nan leen dem ma wan leen ki nga xam ne day jàpp naa ne lii moo ko moom ngeen jox ko ko. ñi màndal daan ne ko yow mii daal say wax jërta diglu ndax gëmloo woon nga ni ñi ñoo ko moom te moomuñu ko fi mu ne ñi ngi bëgg a dem fële yaa ngi ñi bëgg a dëpp fi mu ne nii nga gëmloo nañu keneen moo ko moom. ki nga xam ne nag moom mooy doomi buur bi daan ne ko na nga daal di wax lu leer de te mu wér ndax wóor na la ne sunu demee moom moo ko moom. mu ne ko nan dem moom rek laa jàpp ne lii moom moo ko war a moom. ba tax na ñoom ñu daal di doyloo ñu daal ne kon lañu dem ñu daal di dëpp daal di bàyyi ki nga xam ne moom mooy Kumba ca néeg ba waaye Kumba mi ngi tiit waaye tamit mi ngi xalaat ne bis bu yàlla nammee ci moom mu am ndam day dina am ndam ndax ku ne war naa xam ne su fekkente ne dangaa nekk ci mbir mu metti lool diis lool saa yu sunu borom bëggee nga am ndam rek day yombal ndam loolu. ñu daal di dëpp daal di dellu ca dëkk ba bi ñu demee nag ba ci biir dëkk bi ñu dem ci kër gi nga xam ne foofu lañ waxoon ki nga xam ne moom mooy prince bi ngir ki nga xam ne moom lam bi. fekk laataa ñuy dem di bëgg a àgg ci kër gi dafa fexe ba wax ak kenn koo xam ne da koo xamal ne ko ngir mu dem daal di jiitu ngir su demee mu daal di leen xamal mbir mi ni mu demee ndax ragal na ne suñ ñëwee ba agsi ci fi nga xam ne moom mooy xale bi su fekkee comprendrewul wala xamul li ñuy wax ci wala li ñuy def ci lu mu doon mën naa doon erreur ci ñoom wala mu daal di leen xamal ne moomu ko. ba tax na nag ki nga xam ne moom la waxal fexe na ba mu daal di dem mu daw jiitu mu jaaral leen ci weneen yoon woo xam ne danañ yéex a àgg ci kër googu. bi mu demee mu daal di leen di wax lim leen di wax lépp génn dem xamal leen ne leen doomu buur bi
moo yor ab lam te da koy nattale ci loxo yi te képp koo xamante ne wóor na ko ne moom moo ko moom rek moom dalay daal di takk. xale boobu it daal di ci sawar lool ñu daal di toog moo ki nga xam ne mooy yaayam ngir ñu xaar leen ñu daal di agsi ci kër gi. bi ñu doxee nag ba nga xam ne àgg nañ ca kër ga ñu daal di taxaw daal di woo xale bi nga xam ne moom lañ bëgg mu daal di nat waaye ki nga xam ne moom mooy doomi buur bi bi mu ko gisee gis na ne nuroo nan lool waaye it mi ngi sikki sàkk ndax kii la mu xool ko xoolaat ko bu baax a baax a baax waaye mënta ràññee bu baax ndax moom la wala du moom ndax gisoon na ko benn yoon rek waaye mënta dogu 100% ne kii la. léegi nag mu daal di ne comme lenn dong menn pexe moo am daal di koy wax ci xelam léegi naa xool su fekkente ne nattal naa ko lii mu daal di jot ci moom su boobaa ma xam ne moom la. léegi nag daal dinay jël lam bi ñépp ñi ngi taxaw di ko xool ngir ba xam dina ko jot wala déet waaye bi nga xamee ne takk nan lam bi ñu daal di gis mu daal di jot ci loxo bi mu xool ko mu daal di nuru ci moom kii nga xam ne moom mooy doomu buur bi nag daal ne kii nag kon moom mooy ki nga xam ne moom laa doon wër. waa dëkk bi ñenn ñi ngi mer waaye kii nga xam ne moom mooy tante Kumba ji dafa daal di bég lool waaye nag mbir ma cat bëgg cee am yéenewu ko kee waaye bég na ndaxte keneen jot ci moom moo ko gënal ki nga xam ne moom mooy Kumba daal di siy jot. ba tax na mu daal di kontaan lool daal di génn wax xelam daan ne comme amul li nga xam ne moom moo ko gënal rek na jàpp ci la fa sës waaye Kumba moom du masa doon moom. waaye nag mbir mu yéeme daal di am ci loolu ki nga xam ne moom moo daan feeñu Kumba ca àll ba nga xam ne moo ko jëloon yóbbu ko ca xew-xew ba dafa daal di ñëw wàcc fi nga xam ne néeg bi la Kumba nekk mu daal di ubbi néeg bi daal di koy gis Kumba nekk ci biir waaye Kumba nag bi muy ubbi mi ngi tiit lool ngir jàpp ne ñee la ndaxte buñ ko gisee bu boobaa lim doon bañ dina am mu daal di koy xamal ne ko dalalal sa xel bu baax te xam ne lu yoon wi sori di nga am ndam. waaye nag ñee ca dëkk bi yenn jigéen ñi ña nga fa yéene wuñ ko xale bi nga xam ne moom moo daal di am loolu. fekk doomi prince bi mi ngi doon wax daal di ne kii nag comme mooy ki nga xam ne moom laa doon wër léegi daf koo daal di bëgg te bëgg na it ñu may ko ko. ñépp daal di tàmbali di ko ñee yenn xale yi naan lii fan la am kii nga xam ne demul woon te moom wóor na ma ne lii moomu ko ndax li nga xam ne fee la waddee woon te moom demul woon nan la koy mën a moome. waaye kenn ku nekk ci ñoom mi ngi xalaat ngir daal di koy wax waaye nag ragal nañ ne buñ ko waxee tamit kenn du leen diglu te it danañ leen ci xam. ndax comme ki nga xam ne mooy doon buur bi xoolal na boppam ba ne kii la takkal ko mu jot ko kon moom rek lay jàpp ne moom la war a daal di doon. waaye nag ba tey xelam moom mi ngi doon sikki sàkk ndax moom la bu baax waaye lam bi mu takk mu jot ko rek moom moo ko ci jaaxal ak xaw a nuroo gi nga xam ne am na ci seen diggante. fekk na booba ki nga xam ne moom mooy ka ko feeñu woon ci àll ba mi ngi ko daal di andil yére yu rafet yoo xam ne comme yooye nga xam ne moom la ko andiloon mu daal di koy andil mu daal di koy sol. bi mu ko andilee mu sol ba noppi mu ne ko dama laa bëgg a jële fii daal di lay yóbbu ci fi nga xam ne moom mooy doomi buur bi ndax mi ngi ci dëkk bi te dama laa bëgg a yóbbu bëgguma mu génn benn yoon te yóbbuwuma la. waaye kii di Kumba daal di xalaat ne ko man de damay ragal ndaxte day dañ maa waxoon ndax dem naa ma ne leen déw ma woon xew ma te xam naa ne bis buñ ko yógee su ñëpp demee bàyyi ñu fi kii di sama tante dana ma mbugal mu metti te loolu laa ciy ragal. mu ne ko loolu moom bul ko tiit benn yoon man mi la fekk fii ba di la yóbbu danaa sàmm loolu ba du am. kii di Kumba daal di dalal xelam lool fekk booba ki nga xam ne moom mooy doomu buur bi mi ngi jàpp ci loxo xale bu jigéen bële ngir ne da koy daal di yóbbu fa nga xam ne moom mooy ci dëkkam moom mooy ca pale ba daal di koy wan ki nga xam ne moom mooy buur bi. su ko fa yóbboo daal di leen koy wan bu ko indiwaatee
bu ëllëgee ñu daal di ko koy may mu ñëw fi nga xam ne moom mooy ci palais bi daal di nekk ak ki nga xam ne mooy doomu buur bi. waaye nag mi ngi jàpp ci loxoom ngir génn ci kër gi ngir di dem waaye dañoo toog ba mu yàgg rek ñu daal di séen bi mu génnee ci buntu kër gi mu séen ki nga xam ne moom mooy Kumba daal di taxaw mu jàpp ci loxo bi. waaye nag bi mu séenee Kumba daal di taxaw rek mu daal di xalaat ne image bii mooy même ba mu gisoon kam nekkaloon te fa nga xam ne moom la àndoon ak moom mooy ka toggoon ñam wa mu daal di bàyyi loxob xale bi ñëpp di xool mu daw dem ca kee. xale yu jigéen yeeg ña fekke woon lépp nag moom gis nañ ne jëmm ji moom moo fa ñëwoon. bi mu demee nag daal di dox ba ci moom daal di taxaw jàkkaarloo ak moom bi mu jàkkaarloo ak moom nag mu daal di dindi li nga xam ne moom mooy masque bi mu takkoon mu xool ko mu doon moom waaye deful lenn dafa daal di jubal ci fi nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi ngir dem tekki ji li nga xam ne moom mooy lam bi mu yoroon. boobu nag ki nga xam ne moom mooy tànta ji xàmmeegul wala kii Kumba la ñoom ñëpp ñi ngi ne tekk daal di taxaw di seetaan ba xam man mbir moom mooy daal di bëgg a xew mu doonoon mbir muy doy waar moo xam ne xew na ci diggante boobu. kon nag ñi ngi leen di wax fii la ñuy yemale li nga xam ne moom mooy 6e épisode bi di leen wax ngeen xaar juróom-ñaareelu épisode bi ba xam mbir mi fan lay mujj. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu wax dox ba nax baa ñépp dégg na ma.